mbokk yi secret bi nga xam ne fas yéene naa tey ñëw pour jox leen ko dafa nekk secret bu am solo ndax ñun ñëpp yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe yu ñuy bett moo xam ay soxla la moo xam ay bëgg-bëgg la wala ay problème moo tax tey ma ñëw di leen jox secret bii di leen ñaan nag yow bi nga xam ne yaa may déglu ni ma ko jëlee jox leen ko yow tam jël ko nga séddale ko partager ko pour ñeneen ñi mën see jëriñu ndax ni ma ko jotee ba jox leen ko yéen itam jël leen ko noonu pour mën ko jox ñeneen bu ko defee ngeen mën see am ay xasanat ak ay baraka ndax am na ñoo xam ne ñaareel dañuy bëgg a dem ci sëriñ sax waaye lu ci gën a bëri naxaate beeg yenn mbir yi ci am moo tax ñu bëri teyal am na ñoo xam ne amuñ moyen pour mën a dem ñu leen di ñaanal kon lii bu ñu koy partagé ku ci nekk dana ko mën a jot mën koo def fi mu nekk ndax jafewut te itam lu am njëriñ la ndax yàgg naa koo liggéeyal ay nit lépp lu may di liggéey di ci gis ay résultats yu baax rek damay ñëw di ko séddoo ak yéen ko yal na yàlla def ci barke pour ñi nga xam ne ñu ngi seetlu seen mbir yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu seen mbir wala lu jëm ci wàllu diggante wala ba xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay seel ndax ànd na mën ni leen ko xoolal bu nga ñu yónnee message ci WhatsApp wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 voilà kon secret bi ñaar la bu ngeen gis seen ndeyjoor nii dina gën a leer am na foo xam ne dina ñëw ci fa lay gën a leeree muy image bii ngeen di gis nii waaw bii nii nga koy bindee ni nga ko gisee nii nga koy bindee amul loo ci yokk amul loo ci wàññi ndax damaa bind Samadou moo nekk ci digg bi Samadou nag da ngay yaatal saatu Samadou bi nga dugal fa sa tur ak sa sant bu la neexee tam nga defaale fa sa tur ak sa turu yaay ak sant yëpp nga tëj saatu Samadou bi nga def tere yooyu ni ma ko defee ba mu mat nga jël loolu noonu lem ko ba mu baax nga jël teg à côté nga jël tam sa big jëlaat beneen feuille nga bind ci xaatim bii comme ni ngeen ko gisee soo paree am na fu ñu def v bind ko ci français mooy bind bu xonq boobu noonu foofu noonu moom li nga bëgg nga fiy bind mu nga ko bind ci arab wala nga bind ko ci olof wala nga bind ko ci français wala nga bind ko ci anglais wala nga bind ko ci bambara yaa xam làkk boo mën nga bind ko fa nga jël sa big bind li nga bëgg nga bind ko mel ni koo xam ne yow yàlla ngay bind lettre nga bind ko ba mu baax soo paree nga lem ko moom it parce que lii bésu àllarba lañ koy bind ñoom ñaar ñëpp bésu àllarba nga koy bind dégg nga soo koy bind nag nga def si yéene soo paree nag ñoom ñaari yooyu yëpp dañ ko def téere nga fexe nga takk ko soo ko mënta takk muy ànd ak yow mën nga ko lem def ko ci kol nga kol ko bu ci nekk nga kol ko am noo ko defee di ko bàyyi sa portefeuille wala nga di ko def sa poche wala sa sac tànk mi ngi nekk di ànd ak yow lépp loo xam ne yéen nga ko ci biir li nga bind noonu soxla boobu noonu bu soobee yàlla den la ko fajal yàlla rek mooy faj aajo yàlla mooy sottil yàlla mooy mottali kon yéen la ko yàlla def képp ku am soxla boo xam ne nekkul mooy yàlla nekkul luy lor nit kon képp koo xam si ni yaa ngi koy def rek ak jubluwaay boo si mën a jublu te mu nekk lu baax rek yal na yàlla saafara ko te secret bii ma leen di jox xam naa si dara ndax defal naa ko ay nit ñu bari kon yow may déglu def ko te boo ko defee incha allah te jublu si lu baax yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla faj nañu suñu aajo ñu ñëpp ndax jamono métti na soxla yi bëri na jafe-jafe yi bëri na yàlla rek nag moo koy saafara amul kenn ku koy saafara ku du yàlla suñu borom kon nañ di ko ñaan nañ di wakkali si moom nañ di def lu baax nañ di moytu tooñ nañ di moytu itam yenn yi dégg nga kon ba suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah